son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xam ne daf ñu sant tey ñu jël délégation bi ànd ak ministère bi yëpp ak directeur yëpp ànd ak ministère de l'intérieur ànd ak gouverneur de Diourbel préfet bi ak bépp direction ma ànd ceeg tam sama cabinet yëpp ñëw ziyaar la ci bés bu màgg bi bés boo xam ne la dañuy màggal koo xam ne du ma wax waxu yoonu murit waaye li mu liggéeyal Sénégal ku ne xam na ko ci dëggu ci ak Pastef ci fonk sa réew fonk sa bopp ak gëm li nga doon mu doon njàngale yoo xam ne dafa jéggi yoonu murit képp kuy sénégalais rek jàng nga ci moom loo xam ne boo ci téyee kenn du la yab àddina waaye kenn du la yab àllaaxira te président de la république ku ko xam-xam ne dafa am lu mu woote ci réew mi mooy di jub di jubal ak a jubbanti te loolu nag laaj na fulla laaj na fayda laaj na dëggu te valeurs yooyu ku koy wër ba ñëw ci kër sëñ Abdou Lahad da nga ko fi fekk kon tey màggal bés bu toll nii day sawar lool yónnee ndaw yónnee délégation wane ne gouvernement bi dina taxawu bépp këri diine bu nga xam ne defar nit ñi defar jikkoy nit ñi ak sàmm yoon yi nga xam ne buñ ci dëkkee ëllëg daañu am suñu ngërëmul mag ñi am suñu ngërëmul borom ci li nga xam ne jàngal nañu ko gouvernement bi nag ak le président de la république ak le premier ministre Ousmane Sonko xëy na dénk nañ ñu defar réew defar ko nu ñu mëne waaye nag réew moom mënoo koo defar dama koy faral di wax te nit ña ca ne seen xol yi ak seen jikko yi defaruwul te defar jikko nit ñi defar xolu nit ñi mënuñ koo yaakaare ci dudul sunu kër yi nga xamante ne nii mooy tarix yi nga xam ne suñu mag ñi bàyyi nañ ko fi te yoon wii nga xam ne dañ ci nekk nag juddoo ci xam ko doon yoon wu nu xam lool moo tax buñ ñu fi yónnee dañuy sant yàlla ndax wokkutu wu desee gersu la man tey buñ ma fi yónniwul woon xëy na sama col ko kii dinañ ko jàppee ne yónnent bi la waaye man taalibi sëñ Jili la mu sëñ Abdoul Ahad Mbacké buñ ma yónniwul woon it fajar fii laay nekk ba màggal gi jeex ma dellu sama kër kon boog su ma président santé ma ñëw teewal gouvernement bi ci bés bu màgg bi ci bésug ñaan gi ci bés bii nga xamante ne nii lépp lu fi nit fas rek mën na doon njëriñu réew mi doon njëriñu yoon wi doon njëriñu képp kuy jullit kon damay am sant yàlla ba ma ñëwee nekk sa jotaay wi ànd ak délégation bi ñëw taxaw ci sa wet di sàkku nag ñaan Mbàkke di la ñaan nga ñaanal réew mi nga ñaanal président lii ñu ko dénk sénégalais yi am ci cant nga ñaanal gouvernement bi yàlla boole leen def leen wenn wu say ñu tegu ci li nga xam ne loolu la suñu mag yi bëgg mooy ñu sax ci liggéey ci dëggu ak liy njëriñ réew mi nga ñaanal réew mi ba lépp lu ñu yëkkati rek mu am barke goo xam ne daañ ci am suñu ngërëmal borom Mbàkke du ma guddal lii moo doon tànk yi di la gërëm di la sant di sàkku si yow nag ñaan nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax ci barke bés bu sell bi loolu laa ci doon toftal di ziar di andi ziaru délégation bi yëpp wax ji nag lu ci jub ñu sante ko borom bi lu ci dëng nag ñu xam ne taalibe moo doon wax yónnente doon wax te yónnente moom yenn saay waxam mën na am lu ci sooxe ma leen di ziar encore une fois di sant yàlla bu baax a baax a baax a baax jërë ngeen jëf. ci ñi leen yónni ngeen fayal ko ndax alxuraan dana buñ la nuyoo ba na nga ko fay na noonu toll wala nu ko gën a rafet wa izaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha kon mi ngi leen di delloo noonu ko alxuraan waxe di leen sant ni ngeen ko waxe bi màggal gi jub Abdou Lahad Ka mii di jiite kii bi lañ leen booleeloon mu waxtaan ak ngeen waxtaan noonu ngeen ko nettalee Samba Jaw ñoom nettalee ko kon màggal gi sëñ bi dafa amul lu dul sëñ Touba te borom màggal gii nag mooy buntam ci sëñ Touba kon moom bis bii ñor na ko li ko ci ñorit mooy sëñ bi la bëgg a am te kii moo ci buntam ci sëñ Touba kon lu ci waaye jàpp rek yëg na ko xam na ko lu ko waaye joxe itte it yëg na ko xam na ko mi ngi leen di nuyu bu baax di leen sant bu baax di ñaan nag bu baax a baax
yàlla def jàmm ci réew mi yàlla def jàmm ci réew mi akuk dal ba yéen yëpp mën a àgg ndax jàmm akuk dal mooy indi naataange mooy indi lépp mi ngi koy ñaan waxtu wu ne borom bis bii nag daa doon ko xam ne ku ñu war a roy la ci njàmbaar ci dëggu ciw fit ci nangoo liggéey nangoo diglu ci loolu la jiitee woon yoonu murit jiitiin wu rafet ba nekk royukaay ci mboolem réew mi yëpp ambit lu baax rek te yéene ko te bëgg lu baax loolee law ba àgg fépp ëmb jàmm it te bëgg mu law fépp noonu la doon doxe moo tax itteem jépp mu jëmoon ko nag ci zaahir ak ci baatin ak lu mën a làmboo rek jenn la itteel amoon muy liggéeyal sëñ Tuubaa waaw képp liggéeyal sëñ Tuubaa joojee nag yàlla may na ko ci ndam moom miit ci loola rek lay roy ci loola it la nekk ndax xam na ne ci la njariñ ne te nit ñi nag moom mi dama daa digg mu ne nit ñi moom boo leen xasee wan li seen njariñ ne wàcc nga boo leen xasee wàññi li seen lor ne wàcc nga man nag xam naa ne sëriñ bi moom njariñ rek a ci ne te daree lor niwu ci waaw kon nag moom ci loolu la nekkoon kon mi ngi leen di nuyu di leen sa yóbbantim nuyoo ci seen kilifa ya noonu ñu ko waxee Abdoulaat mi ngi leen boole doon ci màggal gi lam ci war a jàllale ci yéen ci lu ngeen ci loo xam ne seen wàll la jàllale na ko ci yéen ci li war a doon seen wàll ci liggéey loo xam ne moom fu mbooloo di daje fu ne war ngeen ko faa def loolu lépp jàllale nañ ko li ngeen ca war a def ngeen ko ci ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen soññ rek ci lii nga xam ne ci la borom màggal gi newoon rek yàlla na ci yàlla defal ñun ñëpp di soññ taalibe bi yëpp it ci ñu gën a boole suñ bopp gën a doon wenn say gën a yéenante jàmm gën a fexeelante jàmm waaw bu ko defee bu ñu ko defee ñun ñëpp li ñu yóotu danañ ci jot liñ bëggee dañ ko am yàlla na ko yàlla defal kon nag mi ngi sàkku ci yow nga jotal ko sa ñaari kilifa yële yoon yëpp muy ki jiite réew mi ak ki jiite ministère yi ñoom ñëpp nga jottaleel ko seen nuyu ak cant wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala